bal lil fadil ñal aji gënja as-sahai kay ko juk sahai ibrahim te modi ibrahim habahu yal nako may mawlahu boromum arda ngeureum la al muqima lay aji sax neena dama gis nak téré bo xamné amna lu bare bare te baat ya mom guddut ñu sellal ko bu baaxa baax yombal ko lol ci nga xamé ne koy tambalé jang man nga ca tambalé jang te mu jappandi ci yow waju baax ju tuddu ibrahim as-sahai saha moy dekk dom dekk motax mëna as-sahai moy dekk ci sanum dal neena ma wistéri bu talif mom wajuju moy serigne bobu ibrahim as-sahai yalla ko yalla may ngërëmam la sax faaw yudha def nako woyé mom térim bobé bi targhibil murid ci xémem lo taalibe ba as-salik bi ci soobu fi madhhabil hibri ci ngirum forija al imamité imam malik te modi malik ene téré bi mëna tudd na la ibrahim mom moko talif la ko tuddi won targhibul murid as-salik fi madhhabil hibri al imam malik en non la tuddi won térim bobu farumtuhu te ma sakku ko nazban ci way raja ay yahsula ngir yaakar bu amé li mubtadi ñal aji tambalé jang nafa ndir mu muy njariñ wa hifzan akuk mokal yasula yu dana ñu yombo ene téré bo wessar la mu ne won nak légui nako wëbuti ko way ko ndax kuy doora tambalé jang man ci tambalé lu yomb dégg ci yow yomb mokal ci yow ndax xam nga way mo gëna mok yomb mokal wessar وربما قدمت أمانة مجيتل أو أخرت ولا ما يخي أو زدت ولا ما دولي أحكاما أي أتي تممت يو خمني مطلنا بها ci ñoom neena xeyna nak mu fekk mom lu jitalon man ma mujj ko ba mu fekk lu mujj won man ma jital ko lolu mu legi ma def ko dina doli itam ay at yo xamni mom andi ko won waye mako andi rek ngir ñariñ li gëna mat sammaytuhu tudena ko bi ashalil masaliki ci gën ja yombi yoon ya gën asal mo gën ja yomb li nazmi tarxibil muridi ñeel wayu tarxibil murid as-salik bi aji suubu anena terem bobé tuddu tarxibil murid as-salik mom la way bu nopp tudde ko ashalul masalik wa asal dana ñaan allah yalla بجاي أحمد ci daraja Ahmad wa alihi al-yum al-ghurri ñi ay sang bu loga maqsadi jot sama jublu dama ñaan yalla ci daraja yonent bi ak mbokkam yu bax ya mu may ma ag ci la bëgg wa an yakuna ak mu nek khalisan di aji sel li dhatihi ñeel jëmum ji wa mu